أسير مع الأبرار هنا أسير وأن الهداني هناك أسير مسير مع الخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي خادني لا كريم عليه ما أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو سكور نصري وتعهدي ويبزي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو النصور أميري لدى سيري ومغزي وسيلتي قديما له kon ñu jox rek Sëñ Ahmad moom mu wéyal kàddu gi waxtaan ci yoonu murit ak xam-xam ba tey kon ñëpp ñu maasi ko teewlu rek. rahim wa sallallahu wa sallama ala xaatimi al anbiyaa wal mursaliin wa ala alihi wa ashaabihi al mujaahidiin al faa'iziin wa man iqtafaa aathaarahum ilaa yawmi yub'asuun wa ba'du nusallimu jamii al haadiriina wal haadiraat كما نرحب الضيوف السابقين إلى الخيرات مع تهنئة الرجال والنسوة المتبادرين إلى تنظيم هذه الدورة الذكرية السنوية التي وسيلة وسبب النجاح. kon gannaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dañu nuyu mbokk yi teew fii moo xam muy góor wala muy jigéen di jiital ci nuyu bi xalifatul am muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke nuyu xalifa bi nga xam ne moom la ñu gane si muy Sëriñ Cheikh Aliou Seck di tey ñaanal it kii waral bis bi muy Sëriñ Bassirou Seck yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem ñuy ndokkeel tey wala ñuy dalal tey yaatal ñi nga xam ne ñooy fi ñëw ngir màggal ci bis bii te nekk bis boo xam ne ku fi teew ngir màggal ko teg ko ci sunna sabab li ci ak texe waaye noonu la ñuy ndokkalee góor ak jigéen ñoom ñi nga xam ne ñooy initié bis bii nii di ko amal chaque année muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara Hizbullahi bu weesoo nuyu beeg ziar bi thème bu ñu joxoon mooy yoonu murit ak xam-xam ana communauté mouridisme ak li nga xam ne noonu la ñu fonkee xam-xam ak jàmbaar yi ci nekk te liggéey am taxawaay bu am solo ci xam-xam xam naa waxtaan ci nar woon a yomb waaye mujj naa far yomb bu ñu sukkandikoo ci sëñ Ibrahima li mu wax ci xam-xam ne taalibe murit noonu la war a fonkee xam-xam te li ñëpp maasee xam mooy yoonu murit ki ko fondé muy Serigne Touba ci xam-xam la ko fondé ak culture l'islam loolu yaakaar naa ñëpp maasee nañ ko xam ndax Serigne bi xam-xam dong la doon yëngutu amul lenn nam lu génn xam-xam te loolu li koy expliqué mooy gis nañu ay murit ay taalibe Serigne bi ni ñu joxee gëdd xam-xam ni ñu yittewoon xam-xam jëloon seen lépp def ko ci xam-xam ba bind ci ay téere yu dul jeex tabax ci ay école yu dul jeex kiñ ci mën a jël exemple rek mu doy mooy Sëriñ Mourtala Mbàkke ndax ñëpp gis nañ amut ci région booy dem ci Sénégal loolu da nga fa fekk benn institut bu ñuy tuddee Al Azhar Al Sharif te kii ko fa taxawal mooy Sëriñ Mourtala Mbàkke région boo dem ci Kaolack wala ci Sénégal da nga fa fekk benn ñaar ba ñett école boo xam ne Sëriñ Mourtala moo ko fa taxawal te lenn taxu koo jóg lu dul tasaare xam-xam lu dul fexe ba gën di doomi jullit ñi ci xam-xam te école yooyu benn bu ci nekk mu ngi produire lu rëy rëy ci ay doomu aadama di leen jàngal di leen cultiver ba ñu mën di am ay licence man di am ay master ci yeneen université ginnaaw bu ñu génnee ci école yooyu
ba am nañu ci am ay doctorat yu du jeex kon lii liggéey la boo xam ne yoonu murit mi ngi koy def ci xam-xam ndax ku ne Serigne Mourtada ne Serigne Touba te ku ne Serigne Touba yoonu murit waaye it nga mën cee lim it ñu bari ñoo xam ne taalif nañu ay téere yu baree bari ci ay fànn yu baree bari moo xam ci al ulum al islamiyya muy xam-xam yi sëñ Ibrahima doon lim léegi waaye it am ñu bind ci jaar-jaar yonent yi ay téere yu jeex rawat na jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ñu bind ci al luxa moo xam luxa bu mën a doon muy littérature waaye it sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo nekk al xalifa al xaali ku ne gis na moom it taxawaay bi mu am ci xam-xam ndax ñëpp gis nañ ne mu ngi tabax benn université fee ci Touba te université ba mboolem façon xam-xam dañ ko fay jàngale kon loolu taxawaay bu yoonu murit def ci xam-xam la waaye lii yëpp bu ñu gisee murit am taxawaay bi mel nii ci yitewoo xam-xam ak di ko tasaarewaat loolu waru jeexal kenn ndax ku ne am murit wax ak dogoom ci jëfee ndigal bàyyi tere te bu ñu fàtt na sëriñ bi kat moo jox ndigal ay taalibeem wala bu ñu ko mën a tuddee ay conseil muy ay conseil yoo xam ne taalib yi jël nañu ko luy wane na jël nañ ko mooy li ma wax léegi taxawaay bu ñu am ci xam-xam ndax sëriñ bi dafa teel a comprendre ne àdduna bii doomu aadama mënu fee dund bu neex doomu aadama mënu fee dund bu instable lu dut dafa am liberté te liberté boobu noonu doomu aadama moo koy xeexal boppam te xeex bi xam-xam moo koy lal moo tax sëriñ bi ba ko tubaab yi tuumalee na ko yow da ngay former ay jeunes ngir wut armée contre ñin te fekk ay sëriñ yu mel ni moom ñoo ko jaxase woon ak tubaab yi ne ko fekk sëriñ yi dañoo amoon ay donga dong yi gis taxawaayu sëriñ bi mu doy leen ci wàllu yàlla dong yi bàyyi seenu sëriñ dem toppi sëriñ bi léegi sëriñ yooyu daal di mer ci loolu tax ñu dem ci tubaab yi yàq deru sëriñ bi na leen kii kat dafay recruter ay jeunes di former armée ngir xeex contre yéen tubaab yi ñëw jàpp ko léegi bañ ko jàppee ne ko yow kat dégg nañ ne da ngaa bëgg a jihaad contre ñun sëriñ bi na leen maa ngi seeti ci yàlla ne li ngeen wax de dëgg la li ngeen wax ne man damay jihaad yéen dëgg la waaye nag maa ngi seeti ci yàlla ne man sama jihaad ci xam-xam dong laa ko teg mooy wa maqaalakum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhaymin shahidu kon inni ujahidu bil ulumi gis nga man sama jihaad ci xam-xam laa ko teg ndax gis nañ ne am na ñu ko fi jiitu woon doon ay kilifa doon xeexal lislaam ci jaaree ko ci arme xeex ak tubaab bi mu gis na ñooñu naam am na lu ñu réussir waaye des na léegi moom mu xam ne tubaab bi kat xeex ak ñoom ci arme yombul moo tax moom li mu gisoon comme solution jàmmale tubaab bi mooy fexe ba yee ndaw ñi jàngal leen def ñoom ci xam-xam ba ñu mën a xamal seen bopp bu ko defee ñoom danañu mën a jóg jàmmale tubaab bi kon sëriñ bi xam gi moo xam ne nit mënut am liberté te jaaree ko ci xam-xam moo waral mu teel a jóg laay biira ndaw ñi ñu dem jàngi xam-xam waaye teel a xam ne laa yastawi llaziina ya'lamuuna wa llaziina laa ya'lamuun ñi xam nga xam ne seen tasarrufaat seen nashaataat lépp ci xam-xam lañ koy teg mënuñoo yem ak ñi nga xam ne ñoom dañuy làmbatu waaye teel a xam ne yarfa'u llaahu llaziina aamanu minkum wa llaziina uutul ilma darajaat ñi nga xam ne dañoo jàng xam ñun yàlla mooy yëkkati seen ay darajaat sëñ bi lii yëpp mu teel a xam moo waral mu conseil ay ndaw ñi muy jullit ñëpp rawat na taalib yi ci ñu teel a jóg dem jàngi xam-xam ndax xam ne xam-xam al ilmu qabla kulli shay'in xam-xam moom moo jiitu ci lépp ci laay biir yooyu nag bëri na lool waaye dañ ciy indi ay abiyaat yoo xam ne nii sëriñ bi mu ngi ciy wax ak ndaw ñi bi ci njëkk mooy yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil ilmi mustaqilu fastaqilu bil ilmi wattilaawa wajtanibu majaalis shaqaawa kon yaakaar naa war nañoo poser question lan moo tax sëñ bi toujours yaa ayyuha sibyaan yaa ayyuha shubaan ndax léegi sëñ Ibrahima ba muy wax ne sëñ bi am na ñu doon wax ne na ngeen yeewu shubaan la jëfandikoo
ak ñi mu doon wax ne na ngeen nangu sama laay biir shubaan la wax. lii kon question bi ñu war a posé lan moo tax toujours shubaan sibyaan te question bi na nekkul lu dul ñii ñoo nekk ci marxala état bi nga xam ne moo gën a dansé ci dundu doomu aadama ndax mag moo gis seytaane man ko rek ci ba mu ndaw la ko seytaane yàq waaye en général nit su fekkee fexe na ba ci marxala shubaan muy nit fi mu tollee 15 ans jàpp 40 ans 50 ans seytaane foofu la soxla doomu aadama ndax ci jamono jooju la nit mën a tabaxee dundam ci jamono jooju la xabaa'ilu shayaatiin li wër doomu aadama di ko xëccee ci côté bu nekk te bu fekkee jàngul ba xam ni mi moytoo seytaane pour mucc ci du yomb kon looloo tax sëñ bi toujours buy wax ndaw ñi lay waxal même yonent bi alayhi salaatu wasalaam booy xool ndénkaan yi muy def toujours ndaw ñi ndax ba muy wax ba muy dénkaane ci na ngeen takk lu mu wax ndaw ñi la wax yaa ma'shara shubaani man istataa'a minkum al-baa'ata falyatazawwaj kon shubaan la wax kon moo tax état bi dafa am solo léegi sëriñ bi mu ngi dénk ndaw ñi na leen na ngeen dem jàngi xam-xam te it di mokkal waaye na ngeen wattandiku ko jotaay yi nga xam ne day sabab seenu taxaadi teg ci waxambaani yaa mahshara shubaani in xiftum xajal fa qaddimoo taalluman ala amal yéen waxambaani bu ngeen ragalee gàcc ci àdduna ak alaaxira na ngeen fexe jàng balaa ngeen di sóobu ci di jëfe waaye it njàng mi it comme ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi da leen naa tegal plan boo xam ne bu ñu ko jàngee moo gën ci ñoom muy lan jiital tawhid bi gis nga lim ci bind mooy sëñ Ibrahima wax na ko léegi lim na ci juróom-ñeenti téere moom sëñ Ibrahima te ëpp na loolu ndax ci gëstu yi mu def gis naa ne sëriñ bi am na ñu ne li mu bind ci tawhid rek jeg na téeméeri téere te loolu murid yi gëstuwuñu ba xam ko sax waxuma laa ñu koy jàng boo demee ci fiq sëñ Ibrahima tudd na ci ay téere waaye lim ci bind bari na yoo xam ne liñ ciy jàngalu tuuti la ci daari boo demee ci tasuuf lim ci bind bari na yoo xam ne li ci ëpp murid yi xamuñu ko ba koy jàng waaye bëgg naa ba mu leen dénkee na ngeen jàng loolu da cee teg ne na ngeen jàng al wasailu lati tasmahukum ala fahmi al qurani wa sunnati an nabawiyya na ngeen góorgóorlu ci jàng moyen yi nga xam ne moo leen di permettre ngeen mën di dégg alquran di dégg al ahadis an nabawiyya ngir di ndax loolu jullit bi da ko war a xam te loolu yëpp yonent wala Sëriñ Tuubaa dafa soññi taalibe yi ci ñu dem gëstu yooyu te yooyu bi ñu ko waxee mooy su mel ni naxwu sarfu lu su mel ni arut mantiq al bayaan ak yu ni mel balaaxa waaye sëriñ bi ginnaaw ba mu leen wax ba mu leen tegalee plan bu ñuy jàngee dafa ci continuer di leen conseillé na leen fa saari'u turan ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi yéen ñëpp na ngeen njëkkante dem jàngi na ngeen xeexal seen bakkan ndax bakkan toujours day tere doomu aadama ci mu def lu koy tax a texe teg ci wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma bi mil naasika mooy bu leen toog benn bis lu dul dem ngeen jël ci ay leçon jàng waaye leçon yooyu ginnaaw bi ngeen ko jàngee na ngeen ko jëfee waaye mu continuer ci di leen conseillé na leen waalam bi anna tafawutal wara bi almi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadala la bi intisaabihi li man qad yatala mu ne bu leen yaakaar ne ci àdduna wala ci àllaaxira képp ku gën rek ci askanam la gënee wala ci alal ju bari déedéet nee na képp ku gën ci xam-xam wala ci diina dong la nit ñi di rawante kon képp koo xam ne gis nga mu raw la ci àdduna wala mu ëpp la alal bul jàpp ne kii kat moo ma gën déedéet nit ñi seen rawante àdduna ak àllaaxira ci xam-xam la kon yi conseil yu sëriñ bi jox taalibe yi wala jullit ñëpp rawat na taalibeem yi ngir ñu sukkandiku ci jëfe ko dem jàngi xam-xam waaye ba tey na leen fadum ala dars ma takraari fi ma qara'tu bila idbaari na ngeen sax di jël ay leçon di ko jàng waaye na ngeen koy réviser fu ngeen toll bañ di jàng di bàyyi ne wa'lam bi anna man aba ta'alluma waxta sibaahu sa yulaaqi nadama na ngeen xam ne képp koo xam ne dafa toog bañ a dem jàngi ëllëg bi ci jamono ji nga xam ne mu ngi am temps amul dara lu ko gàllankoor amul benn responsabilité bu gàllu ci kawam nee na bis dana ñëw dana ko réccu ndax bis dana ñëw dépasse tegu ci kawam bis dana ñëw mu am ay njaboot war di leen servir fu mu toll te du amatu temps bu mu jàngee te foofu lay rëccoo lu tax jàngi wu toon waxuma la ak balaa yawmal xiyaam kon sëriñ bi conseil yi nga xam ne jox na ko taalibe li muy wane rek moom yittewoo gi mu yittewoo xam-xam waaye it xam gi mu xamoon ne doomu aadama mënul am réussite ci àdduna ak àllaaxira loolu dafa jiital xam-xam ci léppam waaye sëriñ bi laay biir yi mu def taalibe yëpp moom moo ci jiitu dal jàng
dugoon nañ ko ci daara mu jàng ak coono yim ci jànkuwante yëpp waaye ginnaaw ba mu jàngee ba noppi dafa sacrifier boppam di jàng ak jàngale ndax baayam mi Mamour Anta Sali sëriñ bi ci daara ja ginnaaw ba mu jàngee ba commencé di jàngale baayam doon na ko bàyyi taalibe bi muy jàngale continué ci loolu di jàngale dem ba jotam maytu ko muy jàngale muy commencé di former ay ndaw ñuy jàngale moom mu continué di yar taalibe yi mu jàngal ay nit ñu du jeex ñoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom continué moom it créé ay daaraam di jàngale kon loolu yëpp li muy tegtale mooy yoonu murit ne seeni mag yi fi nekkoon ñoom ñëpp dañoo yitu woon xam-xam ndax ñi waroon sëriñ bi amut ku ci nekkoon koo xam ne nii nekkul woon di yëngu ci xam-xam maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom lañ ci gën a yàpp sëñ Mountakha mi nee na bàyyam mi sëñ Bassirou net li na ko ne ko maam Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee ci sëriñ bi li ko sëriñ bi njëkk wax da koo dalal risalatu ibn abi sayyid loolu sëñ Mountakha moo ko wax kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi amul kenn ku nekkoon ci wetam lu dul jàngaloon na la balaa mu laa def loolu leneen ndax moom xam-xam moo nekkoon léppam balaa muy def leneen comme ni ko sëñ Ibrahima waxee balaa muy def ci suubu xam-xam moo jiitu kon sëriñ bi moom conseil yi mu joxe yëpp moom moo ci jiitu waaye sëriñ bi bind ci ay xam-xam ay téere yu jeex muy ci wàllu pas-pas ni ko sëñ Ibrahima waxee ndax moom ni ma ko waxee dafa yombal sama thème bi sëriñ bi bind na ci pas-pas ay téere yu jeex waaye tasawuf li nga xam ne mooy fiq ak ulum islaamiya bind na ci xam-xam yu jeex ak li nga xam ne mooy luxa arabiya tey bu demee ba am doole ci Sénégal sëriñ bi moom joué na ci rôle ba am solo kon yoonu murit xam-xam bu demee ba am révolution bi mu am ci fi nga xam ne mooy ci Sénégal waxuma ne yoonu murit moo joué lépp waaye mën nañu wax ne li ci ëpp yoonu murit la kon yoonu murit mu ngi noonu ak xam naa ne waroon naa mën a gën a yaatu waroon naa mën a gën a leer waaye dañoo teel ci wax te it na gàtt xam-xam moo ko war a waaye ñu ngi jégalu mbokk yëpp tey siyaare waat ñëpp di sàkku ñaan ñëpp di leen ñaanal di jégalu ñëpp asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci sunu seen YouTube bi di Bamba TV doon seen boo xam ne seen la bu am njëriñ ci diina ci islam ak ci yoonu murid rawatina nag waa kër Cheikh Seydina Aliou Seck kon ñoo ngi ñaan ngeen abonné wu ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne